محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مخنية. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bi tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. mbokk yi tey taxaw seetlu bi ne mi ngi jëm ci Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir. kàddu yi nag kàddu yu mbégte la ak kàddu yu jàmm. dañu koo gis barki démb mu dem fële nga xam ne moo di Fatick wala ca Siin ca taalibe yi nekkoon fa mu dajale leen fa wax fa kàddu yoo xamante ni kàddu yi wax dëgg yàlla bi ñu ko déggee dañ ci am mbégte xol te xam nañ ne kàddu yii de ngërëmal sëñ Tuubaa moom dina ko ci am, dina ci am mbégu sedd xol ak sëriñ Tuubaa te loolu rek jàpp naa mooy li muy sàkku. kàddu yee daf caa wax ne sëriñ bi de ku bañoon bokkaale la te taalibe yi nanu bàyyi lu nu xër-xër ci sëriñ bi ñu bàyyi bokkaale yi ñuy def di bokkaale sëriñ bi te sëriñ bi de mësu koo nangu lu mu bañoon la. te mbokk yi sëriñ Cheikh Bassirou mi de ku jara ñaanat la ndax taxawaayam rafet na lool ci yoon wi te it jàmbaar la te it mi ngi daj coono ak mettit yoo xamante nii rek yàlla rek a xam yooyu mettit ak li muy goyaale waaye nag li muy metti la ca nar a topp loolu moo dàq. bu fekkee yëg na ne dina ci am fayuk sëriñ bi dana ci am ngërëmal sëriñ bi doy na sëkk. te woykat ba dafa waxoon ne laa xayrun bax doo naaru wala sarrin bi sarrin bax doo jann. nee na bépp mettit bépp coono boo xamante ni ëllëg àjjana moo ciy topp loolu du mettit waaye bépp bànneex bépp xiwal boo xam ne ëllëg sawaraa cay mujjee loolu du bànneex waaye lii muy daj ak coono yi bu fekkee ne ëllëg dana ci am fayuk sëñ Tuubaa doy na ci sëkk. ëllëg dana ci am loo xamante ni sedd xolok sëñ Tuubaa doy na ci sëkk te loolu rek la ciy wut. ku nekk xam na ne de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolloo ci mage boobu tàmbalee am ay bijaaw ndax bijaaw dafa bokk ci màndargaw mage. saxaaba yi xam ngeen ne lu nekk lan daan laaj yonent bi ñu ko gisee sikkim bi tàmbalee bijaaw ay juróom-ñetti bijaaw bopp bi tàmbalee am bijaaw ci leen jëkki-jëkki daal dina ko yonent yàlla bi yow di dafa mel ni danga bijaaw yaa ngi bijaaw mu ne leen man sóoratu Hud mu ma tiitloo ba ma tàmbalee bijaaw. li ma bëgg a wax rek mooy waxi ne ko du jëmmi saar wi lépp waaye fastaqim kama umirte ja rek moo ma bijaawloo nii. saxaaba yi nee nañ yonent bi salaa salaam nekk na fi ba jóge fi ginnaaw bi gisuñu ko mu ree benn yoon ndax tiitaanga jo mooy lan mooy defe ko ni ma la ko sante yonent bi di tiit ba xam mane na ko noonu wala dina ko defe ni ko yàlla digale. kon jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci sëriñ bi te boroom xam-xam ne wax ne si kilifa nin ciy jariñoo mooy ni ñuy jariñoo ci parisol jàpp naa ko koy kii da nga koy teg mu yem mu fegal la naaj fegal la taw fegal la ngelaw waaye boo ko yëkkatee ba mu tiim la dootoo ci fegu naaj dootoo ci jariñu dootoo ci fekk ngelaw. waaye kilifa yi tamit sëriñ da nga koy yëkkati yóbbu ko ci palaasum nit ndax yonante yi sax ay nit lan te loolu rek la moo gënal sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa moo wax ne nan may woya Abdullahi wa Xadim Rasul. Abdullahi wa Xadim Rasul nag mooy jaamub yàlla ak liggéeykatu yàlla te yonante yi loolu rek lan doon. beneen bi ci des sëñ Cheikh Bass man waxam ji loolu daf ma caa marqué lool te jàpp naa ne wax la joo xamante nii de taalibe yi war nañ koo tasaare. discours am yi nii wax yépp di ko tasaare waat di ca toog di commentaire bi benn gënu ko cee mat a commentaire ndax li tax mooy buñ ko commentaire wala ñun ñu waxal ko suñu bopp ay jàmbur a koy wax te jàmbur yooya la ñuy wax ci sëriñ bi ak la ñuy natte sëriñ bi du nattuwaay sëriñ bi mooy dellul ci ñett yi mooy li mu bind ak li mu yar ak li mu jur. loolu boo ci delloo di nga gis ne sëriñ bi kii la doomam yi nga xam ne daf leen jur ku ci nekk gis nga tur yi Mouhamadou Moustapha Mouhamadou Lamine Mouhamadou Bassir ñi mu jur ñenn ñi mu tudde leen Abdourahman Abdullahi Abdul Xaadir Abdul Ahad tur yëpp yu yéeme la waaye turu Abdul Ahad fii rek xool ko ni mu yéeme. xam nga Abdul Awal Abdul Saani Abdul Isnayni yooyu yëpp am na waaye Abdul Ahad tur bi ku nekk xam na ne ba ko sëñ Tuubaa tuddagul kenn déggagu ko kon kii wéetal yàlla ak delloo yàlla njukkal moo tax mu mel nii. jàpp naa ne bi ñu koy ku nekk xool na bi muy sogo kii bi
Mamor Anta Sali di jóge te mu teel a bind te mu teeloon ko orienté ne ko xaaloo li yërkan li abwaab bi salaati ta ustu jawaahiya tuxni kulla maahini jàngal nga jëm ci bunti buur yi mu ne leen fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini man de yàlla doy na ma te doyloo naa ko. waaw xoolal kii nga xam ne yàlla rek lay wax gërlu addur wa nafu min arrahmaani laysa min albidaani wa soodaani lasta bi waalidin wa lasta bi walad yaa rabba xayra waalidin maa walad koo xamante ni sëñ bi yàlla da ko màndargaal ci saaru xul wallaahu ahad ba di ko màndargaal wane ni yàlla kenn juru ko jurul kenn kooko boo bëggee jël nga jël palaasam di ko jox keneen wala nga fay teg leneen yaa ngi tooñ sëriñ bi te gis nga lislaam jàngale li te nit ku nekk ñaar nga am li nga bëgg ak li nga bañ. gis nga lislaam sa borom xam-xam doon wax ne jàngale li yàlla bañ ba nit ñi bàyyi ko moo gën a farata jàngale li yàlla bëgg ñu koy def ndax li yàlla bind lépp bëgg lépp ñu def ko loolu mënuñu koo def ci baax waaye li bon li mu bëgg ñu bàyyi ko mën nañ koo bàyyi kon Sëñ Tuubaa li mu bëgg ñu bañ ko li mu bañ ñu bañ ko koo def loolu lañu war a gën a concentré wu te jàngale li nga xam ne moom la bëgg li mu bañoo loolu la li nit ñi war a gën a concentré wu jàngale boo demee ci turi dëkkam turi doomam danga naa xoolal turi dëkk Abdul Ahad Abdul Kii turu dëkk yi Daaru Xuddoos Daaru Rahman Daaru Alimul Xabiir Daaru Muxti Daaru Rahman Daaru yeneen loo xam ba ci tur yi ñi muy jox ay dëkk sax tur yooyu Daaru Salaam kooku nga bëgg a dikk tey sëñ bi di ko indil yeneen yoo xamante ni wax dëgg yàlla bokkut ak li mu doon jàngale wala nga koy kii ta di ko tooñ nag mënta paase loo xamante ni da ko bañoon nga koy askanal nga wane ne daf koo bëgg wala loolu mooy kii te sëriñ bi nag ñun wax dëgg yàlla war nañ koo moytu ci digganteem ak yàlla ndax ñun suñu yoon nekku ci digganteem ak yàlla suñu yoon nekku sëñ Sàmbay maa dégg mu nettalil ko boppam mu ne sëñ Abdoulaat da ko tradireloo téere yi ay tasaw di saxaar jawharu nafis ak téere yu bari waaye sëñ Saam nee na man dama tradiroon li nga xam ne moo di jaawar nee na bi ma dikkee ba jébbal ko sëñ Abdoulaat dane ma yii de moom ay bii de moom mënoon nañ ko bañ a traduire ndax digganteem ak boromam la kenn yoonu kenn nekkul sëñ Saam nee na dëgg-dëgg li taxoon ma traduiraat ko sax mooy da ngay gis fu sëñ Tuubaa ne yàlla may na ma dara diw naa sëñ Tuubaa nee na yàlla dina ko may di ko ñaan nee na traduire écrire bu bon boobu ñu ko defoon moo taxoon mu def loolu waaye ànd ak loolu lépp ku nekk xam na ne sëriñ Tuubaa te it gis nga xissa yi ñuy nettali ak di dajale yu bari di ko nettali xissa ku nekk xam na ne am na ci xissatu anbiya yonent bi yàlla nettali na koy xissa waaye dana ko dama bëgg nga dalal ci sa xel ak nga am ci yaakaar ak nga jariñu ci te moo ne xissa yooyu ñu doon nettali yonent bi mu di ci jariñu ñam ko doon nettali seeni xissa moo leen gën ndax moo leen gën a tedd moom yonent bi te def caa jariñ ñun nag kii nu ñuy nettali moom moo ñu gën kon nag xissay sëriñ bi nañ xool ñaari nattuwaay yi am na ko mooy xissa moom bu nekk ni nga koy natt ci diggante alxuraan ak sunna waaye dem rek fabriquer sa xista fee nettali ko te xista bi ku nekk da nga ko askanale ku nekk te it lii mu wax ne taalibe yi la ci jublu lii jàpp naa ne ku ko wëndeelu jàpp ne génn nga ci jàpp naa ne xamoo Sëñ Tuubaa ndax nit mënta màgg ba doonul taalibe Sëñ Tuubaa xañ na nag bu nee taalibe ña ngay jàpp ku sant ñanga ku sant njaaye ku sant waaye kan moo doonul taalibe Sëñ Tuubaa kon di waxal sëriñ bi loo xamante ni sëriñ bi bu ko déggee mere la wala mu jéppi la jàpp naa ne ñaar yi meram sëriñ bi ak mbégam sëriñ bi li gën a mën a mat a daw te gën ko mooy bañ a maanaam meram sëriñ bi nga bañ koo am waaw jàpp naa ne kon lii kàddu sëriñ Bassirou Abdou Khadre yi kàddu la yoo xamante ni te Sëñ Tuubaa de li mu doon bëgg yonante bi doon bëgg ko mu doon sëriñam daaw ko jaawale mukk ak sun borom ndax sun borom moo ne Sëñ Tuubaa nee na moo ne yàlla moo ko tegtal la rasulullah dalaani allahu ala muhammadin wa xaade li muhammadin li samadin waaye de saa boo déggee muy melal ba ci jébbulu bi wax ne jébbulu aslamtu nafsi rabbi day wax ne jébbulu naa ci sama borom rek la Sëñ Tuubaa di wax xoolal bayit wi ni nga xool ne mu xool diggante yàlla ñu ngi ci doon ak Sëñ Tuubaa ak yonante inna sal juudi wal xulaa wal jamaali maalikal mulki sal huda wal kamaali xoolal bayit wi
ndax kenn am na ci ab virgule wala kenn am na ci lu mu la ciy gaaruwaale ku dul yàlla amul, lu mu la ciy tudde wala lu mu ci xalaate nit amul, lépp yàlla la. xoola bi mu dikkee ci Sëñ Tuuba yonante bi huwa nabi wa rasul wal xalil wal xabibu wal imaamu wal dalil, ba mi nga xam ne yaay yonantu bi di ndawal yàlla di xaritam waaye di ab soppeem di imaam di dalil di tegtalukaay di gindukaay. Sëñ Tuubaa bu ma sant di jàngale hadiisu yonante bi day wax ki nga xam ne dëgg du ma jóge fenn lu dul ci moom, dëgg du ma jóge fenn. te ni sëñ Cheikh Bass wax ne kenn mësuta bokkaale ci kanamam mu bàyyi la ngay dem, kenn ba ci xasidaam xoolal ba muy wax naa ko kii naa ko nu mu tuddati ba ñuy jàng diggante ramma ak ramma mu ne leen mag dina liggéey ba noppi gone di ko yàq. te loolu fi ñu toll daa mel ni ci lan toll, nit ñi dañuy jariñu ci sëñ bi waaye lan jariñ sëriñ bi, loolu ku nekk war ngaa vérifier xool ko ci sa bopp. moo tax benn laajkat ne woon lu tax mag yi démb ya seen wax ëppoon njariñ ci ñun, mu ne ko ñoom dañ daan wax ngir bëgg a jariñ nit ñi, ñii dañuy wax ngir jariñoo nit ñi. mu ne dañ daan wax ngir bëgg ngërëmal yàlla, ñii dañuy wax ngir bëgg dërëmi gaay yi. moo tax wax jiit sëñ bi kii maan dëgg la. Sëñ Tuubaa ku nekk xam na ni liggéeyam bi kenn mënu koo yàq, mën nañ koo gàkkal nag. gàkk nag mooy loo xamante ni tiisi bu weex nga xam ne la ca dëkk da ngay xam ne lii nekku ci bokkut du original ca tiisi bi, loolu nag ku nekk ëpp na koo def. loolu nag fóotkat ba la mu koy yóbbee mooy dana tey day fete, mooy yow mi ko def bu ëllëgee di nga bari gàkk nag lu nekk mën na caani ordre sewal ak lu ne mën nañ ko koo dindee, mettit bu nekk nag mën nga koo gis wala coono bu nekk. ndax koo xamante ni liggéeyam bi ba muy dem lu mu wax ci asiru rafihu kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabahu fil bahri ina adur. fii jàpp naa ne kon amul kenn ku ko wéttali, amul kenn ku ko defal dara ci liggéey, defal ko dara kay mooy ñoŋalal ko liggéeyam. sëriñ bi nag ku jël santam wi da nga war a jëlaale santaane bi, rawatina nag ku yàlla tawfeex nga bokk ci deretam bokk ci askanam. ku nekk xam na ne sant Mbàkke di yàggoon na fi, waaye valoriser sant wi de Sëñ Tuubaa moo ko def, valoriser boppam valoriser sant wi, loolu sëriñ bi moo ko def. kon nanu delluwaat ñu jéem a xam ne sëriñ bi bëggul woon bokkaale. ak kàddu yi sëriñ Bass yii nag Cheikh Bassirou yu am solo la, te lii rek la ñuy séentu ci kàddoom. coono yi muy daj nag na dalal xelam ci ëllëg rek buy taseeg sëriñ bi, na dalal xelam ci ëllëg rek la mag ña amoon ci sëriñ bi te la leen ko mayoon mooy tege ci yoonu siraatal mustaqim rek. coono yi moom mën naa metti, te coono moom moo tax ñu ñëw fi. faaw nga sonn ci lu baax wala nga sonn ci leneen. lii muy daj da nit ñi di ko wax ci moom di ko jëmale yenn saay ci lan koy wax de pourtant de la muy def de ak la muy financé màggal ak Tuubaa koo xamante ni lépp yaa koy financé, yaay def lépp daanaka, yaay taxawul lépp, gan ñi yaa leen di taxaw. xoolal Sëñ Cheikh Bass ni ko yàlla dimbalee rek tawfeex jëm ak ni mu mën a déggoo loo nit ak ni mu mën a joxe nit aajo. bu ngeen nuyoo yaay njëkk a bàyyi sa loxo, te loolu sunna la. bu ngeen nuyoo jëlale naa nuyoo, waaye kanamam ni muy bellee ak ngay gis mu ree ci man, te loolu lépp sunna la. beneen bi ci desaat dana ci dolli leneen sax mooy kii di la nuyu cofeel gi mu la ëmbal faaw moo jëm laa déy dara wala mu wax la dara. loola day wane rek xam nga nit ki moom dañuy wax ne bis boo demoon ci jataay ñaar rek la fa mën a nekk mooy tax nga xam ne jataay bi yaatu na. boo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, te moom wax na ko ci biir wax ji sa wax na ne sëñ Muntaxa nee na nit diine yii de su fekkoon ne benn loxo lan na jox ñun ñaar lañ leen war a jox. loolu daa bëgg a wane rek noonoo ak yooyu. Sëñ Cheikh Bass bu ngeen dee nuyoo bu ngeen dikkee dalay wan na rek dugal nañ sama bopp. li ma doon wax boo dikkee ci mbooloo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu fay la nga toog tuuti nga tisli ne alhamdulilah ñu ne la yarhamukallah, mooy bokk nga ci waxtaan wi, dugal nañ la ci kuréel bi, nëbbatul la dara, boole nañ la ci seen bopp. waaye boo leen nuyoo faynu la xamal ne boolee dul la sax. kon waxam ji daal ñu ngi dellu di ko ñaanal, yal na ko yàlla sàmm, yal na ko yàlla aar, yal na ko yàlla gërëm, yal na ko yàlla may kàttan, yal na ko yàlla may wér, yal na ko yàlla ñoŋalal boppam, yal na ko yàlla ñoŋalal liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dañ ko cee jox responsabilité mu dénk ko yàlla na ko defe ni ko ay kilifaam dénke, te yàlla na ko yàlla may ak kàttan, te yàlla dàqal ko seytaane, waññil ko galgal yi nga xam ne ak laxas yeeg ak tënk yeeg jatan yeeg ak téqtal yeeg
yooyu yëpp yàlla na ko ci suñu borom musal ci barke Sëñ Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi. muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya